الحمد لله العلي الأكرم، أسرى بعبده ليلا من حرم إلى حرم، وأشهد أن لا إله إلا الله المتفضل بالنعم، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله المفرد العلم والنعمة العظمى لمغتنم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين آمنوا بالغيب وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقهم الله فأمدهم الله بنصره وأعد لهم أجرا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصارت ظهرا لحديث أحمد: ومن قال السه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، أيها المسلمون، في ليلة زهراء عظيمة البهاء، أسرى العلي الأعلى بعبده حبيبه ومصطفاه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام من المسجد الحرام بمكة إلى المسجد الأقصى بفلسطين، وشرفه الله سبحانه وتعالى بالعروج من المسجد الأقصى إلى ما فوق السماوات العلى، واختصه بمنزلة عنده من القرب والعز والرضا لم تدرك ولم ترمي. فقد قال تعالى في ذلك: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. في هاتين الرحلتين الأرضية والسماوية أرى الله نبيه الكريم بواهر من آياته وعجائب من دلائل قدرته وعظمته، وعاقب بعض المطيعين أهل وده ورضاه، ونهاية طوائف من العصاة وما لهم من عقاب لسوء عملهم في حياة، ليتعظ المؤمنون ويزداد هدى العقلاء الراشدون. مكجل دي قلنا وبنيت دي مقو يالا تبارك وتعالى نيونجي ترخلو تي كنمم ديكو سبال اند ديكو سنت نيونجي فدلي سنو پس پس تي موم دي سيد دي گم دي دگل ني امول بن بور بو ييو جامو جامو گدي جاري نياك جامو گدي لوري كودول يالا تبارك وتعالى بي خمني كن بوكالول اك موم درام تي نغورم دو سليك نيونجي سيد دي گم دي دگل ني سنگ بو تدي بي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جامو يالا لا دي نداول يالا بيمو تان جيتال كتي كانمو خيت ييب ngir mu ommat len ci lu yalla geureum yalla yalla sax ci di julli ci mom julli gu ambalé njabotam gu selgi ak sahabaam yu teddi ak tabi'in yi ba ila yawmid din yalla ñu selo bokk boole mbokk julit yi ñongi delu ci wat di len yeesal denkana yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam mudi hadith bu wer imam bukhari ak muslim rahimahumullah sarok وخني سنگ بي نينا عليه الصلاه والسلام كيب كو خامني وقتو يلي ماندي خطبه واخغا سي سمبوك نوبيل في نيالغا نياك تيغين سي حضره يالا نلا بيرس بوباني املو جمعه وقتو نيبي دغا فاي تسبار مو تك سي دي كيب كو خامني وقتو يلي ماندي خطبه واخغا سمبوك شيت ياك كي واخ نوبيل يينا بوك اتي سو بوبا ايت نلا بيرني املو جمعه وقتو نيبي دغا فاي تسبار muy denkana yu mag yo xamni ku ci ne warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yermande ak ngeenel yi nga xamni aduna ci bes bu tedd bi ci waxtu wi ci yalla bu mu ump ben julit.
فتبارك الله ñu delu ci wat ci bis bi di len ziyara di ñaan yalla mu nangul len nangul ñu nangul bepp julit sunu khutbatay mi ngi jëm ci fataliku al isra wal mi'raj modi rañaan yoonte bi sallallahu alayhi wasallam fatabarak allah mbok julit yi guddigu tedd gogu jege sida insha allah ta'ala mudi ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru rajab wari yamok samedi insha allah guddi samedi jum dimanche guddi gogulé mudi guddi rañam gi mbokku l'islam bi soobna yalla tabaarak wa ta'ala ci ben ci guddem yi mudi guddi gu am bayra guddi gu mag ci leram soobna yalla mu yëkëti yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam di jamam di soppem mu tan ko def ko mu di gënji mindeef fasiyene ko teral mu joge makkatal mukarrama dem masjidul aqsa ta palestine yalla terale ko mu tukki yik fuq asmani juroom ñaar ñew ba sidratul muntaha ñew ba ag ci hadara yalla mu wax ak mom yalla jox ko ciiru joge ko ciiru teranga ak ngirum ciiru bo xamni kenn musul ak bobu ciir sallallahu alayhi wasallam moko jago ba nopp yalla yaxal ko ci alquran ni tuduna selu bur bi nga xamni rañana na jamam bi guddii mu joge makkatal mukarrama dem baytul maqdis joge fa fuq asmani juroom ñaar ñew sidratul muntaha ñew ba egg ba jamako yalla gis ko ci beut ak beutu xol ngir yalla won ko ay ki manam yi nga xamanteni tabarakallah mom la gadel jami yalla mi deg le tay gis lepp allahu akbar si ñaari tukk yoyu tukk bi nga xamni moy joge makka dem palestine ak tukk bi nga xamni moy joge palestine fuq asmani jëm kaw til yeb gannaaw julli geela dem na delu ci ci fajar jotagul allahu akbar سبحان تبارك وتعالى ولنا يرنتي بي صلى الله عليه وسلم اي كيمان يتكتل دورهم دي اكتلن دي تبارك الله اكتر ييغا خامني نيوم لاي واجال غاي باخي توب يالا تمو گرم لين يالا بو ني اومب اك ييغا خامني موم لاي واجال ييغا خامني دانيو ساغنا سين اي جوف سين دوندو غير مو نك سين اي جاجي دل وات تي يالا top par sirat al mustaqim nem xelangi fi ak beug ginde ko fi tariqihi sallallahu alayhi wa sallam ila masjid al aqsa mahfalahu al mujahiduna fi sabilillahi wa ma lahum min azim al ajr inda allah ala hay'ati qawmin yazra'una fi yawmin wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu wa ara zar'u kama kana faqad bahulu arwahahum وأموالهم لإعلاء كلمة الإسلام والإيمان تي يوم تكيم بوبو ري دجنا اي كيمان يالا ونكو ميلو كانو ييغا خامني دين يالا جارال نالين دار جارال نالين سين ايتي جارال نالين سين علال جارال نالين سين طون جارال نالين سين روح نيوانكا اي نيت نيوي امي اي تول دي باي دانيو جيتاي روستاي tol bi sax tay firi ñi genn ñu rosé wat tobi de wat na melone muni jibril sallam ñi ñan lañu muni ke ñi moy ñi xamni dañu jaayante won ak yalla ci sa xet ngir tey diine l'islam bi batu la ilaha illa allah di jël jëm kaw mu jël leen sen alal sen roh ak sen ngum yalla li moy sen bay bis bañ ci ma yalla muñu la lump wa masala lahu حال المتفاقين في صحن الصلاة المكتوبة بحال قوم تكسر رؤوسهم بالصخر كلما كسرت عذر كما كانت فهم في ذلك العذاب ماكثون إلى أن يقضي الله أمرا كان مفعولا ورنا يكون ينجا خمني بنيو جل جل كتيل سلين نخي جل سلين نخي دنيو جل
سولن نخي نياب سولن نخي تيم تي ام نيونغانت جولي كوب كوب اك كو تير نيوول نانك اي نيت يو خامتاني نيو لين دي مبوغل تي سين بوب ديكو توك بوبو بي سي ني ديلوار كو مودي بوب موني جبريل ني رادو ني نيان لا موني كي ني موني نيكون سي خيت دان ساغني جولي سولن نخي ديف سولن نخي باي سين جولي امول تيلو امول ترخلو لي موي سين مبوغل تي فنجي ما يان اومب اومب جوليت ومخر له مانع الزكاه بحالهم التي يكون عليها يوم لقاء الله فراى قوما تستر المرقعات قبلهم ودبرهم يسرحون كما تسرح الابل والغنم وياكلون الضريعه والزقوم وجمر جهنم ونانكو نيغا خامي سين ملوكان موي يالا جوخ ورسك دي سرخه دي نيغي اسكا won nañ ko ay nit yo xamni solo ñu yéré duñu xobu garab li ñu jël taf ka seen aw awra neena nit ñu ñoo ñi seug di lek ay gargam boose ak saxaya yu jahannama mu ni jibril ñi ñan la mu ni ke ñi ñoo nekkon ci sa xéet yalla gane len wërseuk ñu am ko lank ñi ñu genn asaka duñu saraxé tay li moy seen mbugal ci yowul qiyamati yalla umpu julit ومثل له حال الزنات بحال قوم بين أيديهم لحم نضيج طيب في قدر واللحم نيء خبيث في قدر فجعلوا يأكلون من النيء الخبيث مع ظهور مضرته ويدعون النضيج الطيب مع وضوح فائدته ونحن كنا خمي تقول الجين دنيو أند أكلن دعالو نيتك نكون يخمنتني ñoo ngi tek yapp wu bes tak xar mu toy xep bu ken togagul ak deretam ak yapp wu misui ñu bayyi misui bi di lek yapp wu toy bi di ko saxami ak la ca nek ci lorage mu ni jibril ñi ñal lañu alayhi salam mu ni ke ñi moy ñi xamni dañu amal lañ le dom seen jikeur wa seen jabar ñu bayyi ka fa dem di and ak kulen lewul li mo di seen bu yenn umpu julit wa masala lahu حال الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم ويغتابونهم ويذكرونهم بما رأي يقدمون نيوان نيك غاني يخمني جوكدي جوكدي يخمني أمن يمتر دول يقدر دوم آدمي يقسل نور أدكل في يندكل نيوان نيك أين يديو خمنتني سيدو ويانج ساق من أي وين ويساق قدو نيو di sen way yoyu di dag sen yaram di kaji sen kanam ak sen dëng der jiri sursali muni jibril ñu ramu ñu ñal la muni ke ñi modun jëwkat yi nga xamanteni amu ñu metier wu tey sen ndam ñu di texte der gor yi lu jaaduul li moy sen mbugal ba ila yawmi din wa masfaralahu akil riba won nañ ko misal ñi nga xamni dañu dunde alal ju lewul sacc mba ger mba riba intérêt mba usure ak yu ni mel won nañ ko ay nit yo xamanteni ñoo ñuy feey ci geejju deret geejju deret mu ni jibril ñi ñal lañu mu ni ke ñi de ñoo nekkon ci sa xéet daan dundé alal ju lewul alalu sacc alalu njiri mbo momul alalu tabarakallah tan bu nga jox nga warta ki sey nga lek ko ak yeneen li moy seen mbugal ñu di feey ci geejju deret yenn umpu julit wa masfara lahu khutaba'u fitnati alladhina yaquluna ma yaf'alun ma la yaf'alun wa man kayit njit yiliman khutba kadi wara kadi xamni dañu and ak fitna muni ñi ñan lañu jibril muni ke ñi ño nekkon sa xet di digle lu bax ba nopi duñu ko def teral bon ba nopi def lu bon li moy sen pay muni ko luy sen pay dañu jël sen lamiñ diko buddi and ak sen sen wañ di buddi sen lamiñ diko delo wat li moy sen mbugal yalla umpu julit wa fi masjid al aqsa salla alayhi salatu wassalam imaman bil anbiya wa fawqa as samawati al ula fi maqamin a'la ikhtassa bihi al malik al jalil habibuhu an nabil furid alayhi wa ala ummatihi خمس صلوات في اليوم والليله بمو جوغي مسجد الاقصى نك
asmani egg sidratul muntahi te wax ci hadith ni ra'aytu rabbi bi ayni wa bi qalbi muslimaka solo yunus sallallahu alayhi wasallam ne gisna yalla ci sama beut yi ma yalla jox ak sama beut xol sallallahu alayhi wasallam neena fofu nak fa la ko yalla terale dajela yaronti alayhi wassalam yeb 124 yaronti alayhi wassalam mujjitira ñaar rakka fofu la ko yalla terale jox ka faratal julli juroom yi xamantey ji moy farata ci kenn ku ci nek muy yubul bi nga xamanteni mumul ñu indalel jirika sidratul muntahi ayyuhal muslimun اذكروا بذكر الإسراء والمعراج عظمة نبيكم الأمين وكراماته عند رب العالمين وما حباه به من العناية والفضل العظيم واتعظوا ما مثله صلى الله عليه وسلم ورأى فجاهدوا في سبيل الله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ولا تؤذوا أحدا في نفسه أو ماله أو عرضه وفكروا قبل القول في عواقبه لتقولوا خيرا أو لتصمتوا فتنجوا واعلموا أن الله مع المتقين جام يالي مبوك جليدي بس بطلني نري دغمل إسراء والمعراج دفا جار ني فاتليكو راغال يالا فاتليكو سي جام يالا تيوي سنتار ين صلى الله عليه وسلم teral diko yalla teral ci kaw jam yeb suko defé yit ñu yedd suñu bop ci yiko yalla won ci xéetu mbugal lolu soreñu yiko yalla won ci xéer teranga yalla ñot dil ñuko suko defé kenn ku ci nek delu am farlu ci diinem nañu suñu diina jara dara ñu am ité suñu diine ci teyé ko ci défendre ko ak jamu yalla nañu jara suñu alal nanu jaral sunu tan tabarak allah sukoy wahdaje ñu jox ko taxawal julli ci namu gëna rafété and ak tewlu and ak toxlu and ak lab ku yalla jox wërseuk nga war mëna gënni sarax mba azaka nga gënni sarax mba azaka xam ni mo la war te moy ci togn tay sunu bop moy ci togn sunu mbokk doomu adama donte bokku len diiné togn ka ci alalam mba ci ngorom kenn ku ci nekit yar salam ni bu mu wurlu wurul yalla ni so de wax da ngay wax lu am njariñ luy defar te do gañ do togn ngir ga ñu mucc te yalla ne wa alamu anna allah ma'al muttaqin nañu leen xamni yalla tabaarak wa ta'ala mi and ak jaamu yalla yi ko ragal yalla ñu yalla xir ci bopam yalla ñu yalla may deg ak top barakat nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam الحمد لله ذي الجلال والإكرام ذي الطول والإنعام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله سيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأئمة الأعلام الذين صدقوا مع الله فصدق الله معهم وغفر لهم وآتاهم من لدنه أجرا عظيما أما بعد فقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون والتقوى أن تحفظ نفسك من أهواء اليوم الآخر بتقديم عمل نافع فإنك مجزي بما تعمل بوكو جولي دي غناو بنيو ديلو تود ماغو يالا تبارك وتعالى ترخلو سي كانامم صبال كو سنتكو جولي سي گنجي مينديف صلى الله عليه وسلم جولي گودول دوغ دوغ امبالي نجاوتام گو سلك
ak sahaba yu teddi ak tabi'in yi ba ila yawmid din yan nañu ci yalla bokk bolé borom wax na ñun ci alquran yen ñi gëm yalla gëm yu mu santane te gëm witaay ba mel na ngeen ragal yalla deug deug ragal ko te sax ci ragal yalla gogou ba su dede ñew mu fekk ñi di julli ragal yalla yan nañu ko yalla wërsegal wax nañu yi ni gaay nga xamni fu ñu fekk deug deugal ko and ci neena ñooñu rek ñu ragal yalla moy fegal sa bop tartaru bis pinchuma ci nga jital ay jëf yu am njariñ yalla nangul lako ndax kenn ku ne la nga liggey lañ lay fay yan nañu yalla may su boba yu ñu tawarka ndaw yalla gëreem li ñu kay may moy teunku ci li yalla wax ci alquran daf ñu sant ñu jub ñu jubo te di jubal daf ñu sant rafetal ak jokk mbokk téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew cipp ku samnon tek santana yalla yi mu jural la taxé aduna ak taxé alakhirah fa tabarakallah ba lañuy tej jafay bi ñu am ñaari tomb yo xamni bëggu nañ ko léral julit yi bi ci jitu modi rew lañu nek bo xamni tabarakallah liglé ciow dana bare torop dafa jaadu yit nit ñi and ak dal and ak manduté bu mu leer ndax diiné loolu la santané mudi soldat yi nga xamni président jël na ay décision pour yébal leen ci turu Sénégal ñu jappalé ji Arabie Saoudite lolu ci suñu xam xam ak suñu deg deg lu jaadu la lu ñu rafetlu la ndax dañu nekk ci république réew su amatul kriftef nekkatu ñu ci réew ci leneen lañu nekk té ñun Sénégal dañu am constitution constitution bobu nga xamni aduna yeb réew yi ñoo dajalo jox ci ay charte président de la république moy gardien chef suprême des armées moom la constitution bi jox ay ciir yo xamni su aduna tolo ci jafé jafé moom corte mo am sañ sañ ñin fi la ñoo jaar ba fi la ñu jaar sañ sañ yoyu tay mom la jël té japp na ni président bi yitté réew mi du jël ay sañ sañ yo xamni dafa yob réew mi ci ay jëlawali ndax doomu Sénégal armée bi ay mbokam rek ci nek ak suñu mbok ak seeni mbok ñaarël bi modi dafa def preuve de solidarité islamique ndax yalla mo ni ci alquran wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wala ta'awunu 'alal ithmi wal 'udwan na ngeen dimbalenté ci def lu bax ak ragal yalla wante bu len dimbalenté ci bakar ak nono nit nak su soxla te di sa mbokk do nek mu ni la dama soxla sori juri bu bax da nga juk fecci ko jappale ko dolel ko te ñu bayyi xel mbokk yi ni kama tadinu tudanu kenn ku ci nek la nga leble ëlëk mom lañ lay fay tay arabie saoudite mo soxla senegal juk diko jappale ci mën nañu dundat bis ba senegal soxla arabie saoudite ak kenya ñew duñu jappale ci li moy diplomatie li moy relation internationale ndax rew su amul jokkolo bisim rew deugal rew dole kon su bir jokkolo ak xarito ak safonté moy indi lu melni tay ci arabie saoudite fa la mak nek ak madinatul munawwara lolou alalu islam bi la suñu sagane ba ñeneen joge fenen ak seen ay arme ba xex rew mom da bëgg ci dem makkatul mukarrama mba ziyari medina mu teele wante yit da ñu dugg sa kaaba ga def fa lo xamni ñun ñep suñu xol dana metti kon nak jot na sekk ñu ñaanal jambar yi
ñaawal du ko dem guerre rek da nga deewi wax ju ñaaw la buñ leen len titel ndax militaire dafa war ci kanamu drapeau bi ni dama war pour servir nation bi jamono ju nek kon soldat yi nañ leen len ñaanal ñu dem ci jamm nek fa ak jamm delu ci wat indala sen bakkan indala sen ruh indala sen jëm indala sen alal yalla bu kenn gañu yalla bu kenn gañu le yalla bu kenn yaqku yalla bu kenn yaqule te bu ndamu l'islam do ndamu senegal te yalla fay safara ci tak ci aduna bi yi bëggul nako wax dalale ci xelu mbolo mi tabarakallah te ñu and ak rafet ñort jappalante mo gën nono ak wax ju bari ñaaral tambu bi ñu ko jëmele ci autorité yi nga xamne ño nek ci ndar ba ci rew mi mudina gouverneur aliyun ay dara ña ak préfet ak kilifa yi ci dox yi fure ci goxu mbaj ñun ñep wër yi kenn nelawul ndax geej gi exina jëmna ay kër yu bari yubuna ay bakkan ñoñu tay genn ñi ci mbedd mi tok yi wër ngi ni ah tabarakallah suñu amone milliard ño leen koy jox tabaxal leen dekk leen ci ay kër wante ñaan yalla lañu mën ak defal leen wax leen massa mais ñi nga xamni ño yoré christé fu rew mi ak dekk bi ma ngi leen di ñaan ci turul islam ak ak doomu adam nañu jog dem séti wa goxu mbaj defal leen dalal leen delo ci seen xel ak set ay moyens yu gaaw ñu fal leen ci ay bërepp ndax li metti na na kenn ku nek set sa bop bis bu la genné won yak sa njabot ci mbéd bi noy def li jommité la nañu jog tabarakallah numu gëna gaawé and ak yërmalé and ak dal sak ay solution ngir situation bobu lé mëna réglé wu kaddu yi la bëggoon jotali and ak di ñaan yalla mu xor ñu bëtt yërmalé jéggal ñu ñun ñëpp suñu bakkar yu jëk ak yu mucc yu feñ ak yu laqku yu ñu tay ak yu ñu tayul jéggal ko bëpp julit lu bakkar ri ri ak lu bakkar ñaaw ñaaw yan nañu ko yalla baal baal ke bepp julit fi diini wa dunya wal akhirah yan yalla doli jamm ci rewmi doli jamm ci rewu julit yi sunu way dawe ci bir suuf yan yalla eumbe len ci yermandem eumbe len ci ngeegalam te yan nako yalla yaatal ba eulep ñun ñep sunu ñewé xaj ci yermale gogu ak ngeegal gogu yan nañu yalla may nawd du barket nawd du batale moore sen goxu rewmi te seral ke guuy ci baxam yermalem sunu serigne maulana haji major sisse radiyallahu anhu ak ay serignam yenn yalla yok sen leer yenn yalla yok sen yermale ak sen ndiegal njabot gi ko fi wutu ci dom ak talibi goor ak jigen yalla saxal sen djubo sen depo sen jappante bu rafet ba ñu teye ndona gi mu len bayil teye bu jur ngeureumal yalla yonnati bi sallallahu alayhi wasallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين